asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu lay fay sëñ Pape. di nuyu di ziar ñi ñuy suivre ci chaîne bi sama xalaat di leen remercier bu baax ci suivre bi ñu suivre chaîne bi di leen wax ñuy bañ a fàtte abonné ci chaîne bi bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi la rek di leen demander tamit ñuy partager vidéo yi tam lu am solo la pour ñeneen mën si jot mën see jëriñu. Professeur vidéo tay bi dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy plante de la semaine. Chaque semaine dinañ ñëw ci benn garab boo xam ni bu amee ci réew mi tamit ñu waxtaanee ay njariñam pour ñi nga xam ni ñu ngi ko doon romb duñu xam lu muy jëriñ ñu commencé xam lu muy jëriñ pour mën ko utiliser. tey nag dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy passiflore. Passiflore lañ bëggoon xam professeur. lan mooy ay njëriñam ci wér-gi-yaram ak naka lañ koy jëfandikoo. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. Passiflore garab la goo xamante ni bëri na ay njëriñ. ci buñ ko waxtaanee ñu bëri dinañ comprendre. surtout tey ñu ngi waxtaanee ci xob yi. xob yi baax na ci ñi nga xam dañuy amee palpitation. palpitation mooy lu mel ne xol boo xamante ni ni muy battre ni muy tëggee dafa gaaw. dañ naan comme ni ñu koy waxee ku mel ni lu tiit. comme ñi naan damay tiit lu bari. maanaam ni xol bi di def noonu. tëf. loolu la ñuy wax palpitation. loolu aussi ñu koy baax na ci ñi nga xamante ni dañ koy am. ñi nga xam ne dañuy am règle douloureuse règle buy metti jigéen ñi nga xam ne bu ñu gis mbaax day metti passiflore boobu baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañuy daanu épilepsie. épilepsie buñ ko waxee mooy feebaru fërfaraan lañ koy wax crise genre crise yooyu. donc dañ koy waxaale ci olof pour nit ñi di mën di comprendre quoi. parce que ñi ñuy suivre. ñi ngi Gambie ñi ngi Mauritanie ñi ngi biir Saalum. ñëpp a ngi xëy na yenn français yi. doo ko mën a comprendre moo tax ñu koy jéem a leeral tuuti pour nit ki mën a comprendre. loolu rek moo ci jublu. donc lu mel ni stress aussi defe naa nit ki baax na ci. ki nga xam ne day crampe aussi. crampe moom defe naa ñëpp war nañ koo xam de. jékk ba jàng waaw crampe la ko ñëpp di wax. waaw kay crampe donc baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee maux de tête muy bopp buy métti. bu fekkente ni bopp bi métti rek la. baax na ci aussi. bu fekkee nit ki day amee tension. tension artérielle. passiflore boobu xob yi baax na ci. bu fekkente ni nit ki dafa amee ay nerf yuy metti nerf xëy na mën na ko bañ a faj carrément. mais mën na ko apaiser mën na ko oyofal. ba métit bi dootul demee noonu. donc passiflore boobu baax na ci. ñi nga xam ne dañuy amee problème mu nelaw nga xam ne insomnie dañuy amee insomnie duñ nelaw. wala nelaw yombu leen. donc bu ñu amee passiflore boobu def ko infusion di ko naan aussi yàlla mën na leen ci dimbali. donc yooyu daal bokk na ci ay njëriñam yoo xamante ni. moom lañ ñëwoon partager leen ko incha allah. d'accord loolu moom am na solo professeur. macha allah léegi nag utilisation bi moom. waaw ki nga xam ne bëgg na faju ci passiflore. moom nan la koy jëlee ko. waaw utilisation bi ñu ngi ci xob yi. xob yi bu fekkee am na 10 xob. ba 12 13 14 ba 15 diggante boobu lu mu ci am baax na. mu raxas ko ba mu set. wut 1 litre ndox. benn litre ndox. baxal ndox mi ba mu bax. mu sotti ko ci xob yi maanaam infusion la koy def. sotti ko ci ndox yi doo ko togg da nga koy infuser. donc sotti litre ndox mi nga sotti ko ci ub ko. bàyyi ko ba mu sedd. da koy naan par kaas mu ndékkikaay yi ba mu fees. benn kaas suba benn kaas ngoon. donc mu nekk ñaari kaas ci journée bi. waaw noonu daal dañ koy utiliser. d'accord litre bu jeex nga defaraat. ba nga gis tànn wala wér incha allah. d'accord incha allah loolu kon yaakaar naa yomb na def. voilà te passiflore comme am na fi. man nag du woon garab goo xam ne miin naa ko trop mais nag lii da cee baax. parce que da ngay romb garab yi doo ci am sa soxla. doo ci am soxla sa seetlu nga jékki-jékki ñu wax ne loo xam ne foo rombate di xool ndax du moom. du moom dafa bari. loolu la de. garab yëpp am njëriñ. waaw moom kay nga xam ak nga bañ a xam. macha allah. macha allah professeur jërëjëf ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk xam-xam bi. amiin defar la wér ak wérle. kon ñuy joxe rendez-vous ñuy suivre ak yow tamit ci ba vidéo bii di ñëw. nga xam ne dinañ ñëw ci wàllum dépression. la dépression incha allah rabbi ci lañ bëgg waxtaan. xool yan recommandation nga ci mën a jox nit ñi pour ñu mën koo moytu. d'accord incha allah jërëjëf. merci jërëjëf.